salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi waa kër Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadim Rasoul guerrub Iran Israël bii ma gis fa mu jëm ko toog tamaandu di seetaan ay wi dal ci sa kaw guerrub Iran Israël buñ fexee ba mu law maandu du tee musiba ak seen ay wa dal ci sa kaw ngir Amérique dafa am dooleeg alal mujj bew la mbaaji àdduna cim xel féete ñëpp ca kaw lu tee nu maase ci bañ xeex Amérique ba mu daw jiital ca xel akub xam-xam teg ci yitte ju ñaw bu ñëpp mànkoo ci gàntal Amérique mu taxaw kon doole jàkk alal ak ngànnaay ya daanu ko gaw lu Amérique bëgg tegi sartam ne daanu ca aw baax ak bon ak dëng ak bon kenn du xam lu ca xew te Amérique ku ko neex jiital ne mooy ki fi raw te daa nangoo dagu jombul njombe jikko ya sew añaana tax Amérique duñ nangu réew mu ñu naw ci xam-xam ak alal ak ngànnaay bëggul ku ko raw te Amérique bala moo wor ger la xam fu mu aw sa doomi réew ma ca lay tànn ña muy defi ndaw nan moytu guerre bu dajee adduna kenn du nelaw ab dund day manqué kuy gaar sax du gis lu mu ñaw nan moytu guerre bu dajee adduna fitna taxaw mooy yàlla sàcc ka siif def njombe néew ku ko daw nan moytu guerre ngir balaa day mel ne waame di taw goneeg jigéen màggat ak néew doole dootu ñu raw nan moytu guerre bu dajee kenn dootu dem ak a ñëw kenn dootu lekk ba suur naan kenn du tal jëfu yiw guerrub Iran ak Israël Amérique ca la aw ngir bëgg a yeesal noteelam nan ko xeex ba mu daw Afrique na waaj xam ne développement bi lañ bëgg a gaw mine pétrole gaz ak zircon fer lu dox ca la aw Afrique na farlu ta waaj ngir xam ne daa amu xew sun jant beeg suuf si ak sun géej gi ñëpp a ko naw Afrique de buñ dajaloo manko ta takku taxaw àdduna fekk si leen ñuy jiite nekk ca kaw nan bokk ñaan yàlla ay wee yàlla soppi ko yiw ak xéewal ak yërmandeeg naataange jàmm di law altine ñaar fukki fan ak ñett ci weeru juin 2025 Touba Daaru Xuddoos Ahmadou Diongo Baye Jagal bal leen ma àq jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëfati